Je suis un homme qui a été un homme.
Je ko joxone dekk ko ki la ci man ko sori la ci man wax deug yalla waaw sori na ci man lool wa baxna dana ko meuna defal dana ko meuna defal woorna wa mo yaw man xala xamoma ah yawit dana ko meuna defal wa ñaatan kay defale yi hmm yi da xana nga jox ñet témer rek ah bon baxna ñet témer wa baxna waaw jaral namako tegal mako fi eppal na ma ñet témer ah dana la ko defal bu soobe li waaw ma ko tek sa loxo waaw ñet témer nga wax waaw li ci dess ma la ko jox ndogo ngari bëgg rek nga liggéeyal ma dalay ba mbax def eway eway ah yow mom yow li nga def ni ah yow li lepp lay dogo lalina be app na def ah dara yu lalina dama don entraîner dong di défar waye lalina wa yow kañ ngay wacc yaangi fi bu ben wa dama lay défaral dal li rek waye bo yi xema dum dogo ji den di wa ndax dama bëgg dem fi ci ginaaw wa am ben ay bagage may lijeenti fofu rek ah waaw dal di ñewat waaw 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 wa demal te ñew wa baxna demal jere jeuf jere jeuf legi ban heure ngay lali ah ci kanam rek wa man da am bagage ñew mo ba wara jeeli rek waaw way ma ngi fi jaara bo mo ci nak da nga ma jox lu may ndoko damay lali de wa de damay lali wa gaaw rek wa lali wa baxna bo da kay jere jeuf way jere ngeen jeuf ay way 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 cham nga ndu ko man waaw na nga def dama nek support bu ma nuyu jigeen alhamdullah par da ngay defar lu wala de defal luma de papa malo dama bëgg nga wax ci pétin ci pétin waaw lan la pétin chaque jour mi ngi ñëw ci salon ba mujj bi sama client yi bari dama leen mujj pép day ñëw fofu taxaw di wax di wax di wax di wax ba kenn xamul salon ba limuy dool benn client bëggatul tek tankam fofu mi ngi may def nak luma metti man dal pété jaxal na ma wa pété ko liggéeyul nit nak bu ko toñulé mom bu mu jéma toñ nit ko deug la te yow dama la rus papa malo parce que yow da nga dëkk ci koñ ñun ci koñ bi muso fi def dara lu ñaaw deug la rus na la nak mais pété wuur na yalla bu tégaté tankam ci salon ba police la ko yobbu jaruko dina fa jigé pété ku ñak jom la man ay place la yor fu na damay taba ni waye ay place la yor bari elle yakuma do liggey du tok ci ay salon mom liggey ba pare mu ngi ñew ci salon bi fofu nan ma mom da fay yel ay poulailler yo xamné 25 kg lay peser ak 30 kg ci nan lolu iyé doulié day doulié waxul deug xam nga ni lolu mu wax te ko fen bëgg mo la wax li mom moko wax la ilaha illallah baxna demal wa papa malo len nalako xama de waw rus nalako trop nak wante bus bu fa tege te tankam kérok ding ma méré non baxna jere yeuf wayet wax yeuf pet wa man dal man wax yeuf man awma borale koor gi pete di wër di fer rek ay way ba dom ji fer way te wëru koor woro sé fer bi nga wara sélal ay way man ak fo la bu jëm ak pete way bax pete mom na ko lu jëj mu nan gir yat ginar bax baxna nako li jëmt ni dafa am solo ndax koor mënuñ ci dugg ak baxi ne ci koor waaw ak yalla lim ci def ci may nga door wor ba wer wi jeex waaw nga xey suba ndoy re soir lolu jaadu eh way jaadu wut islam nanguko sharia nanguko may len koor gi mu def ay fanni fan ay jeego ndank après nga door def li ngay def yalla signé sax papier yi waaw vraiment waaw benn document dama gut benn papier dama gut yalla signé vraiment wax deug yalla kon bok fi lay amé stationné ci Yes Dakar waaw fi ci Yes Dakar dal seni actualité waaw luy xew ci dekk bi waaw kuñ fi eumbeul waaw ku fi satch ku fi yaq koor ya xam artiste comédien ku fi yaq koor fi lañ la koy lijeenté fi lañ koy lijeenté même bo doy homme de tenue sax fi lañ lay lijeenté fi lañ lijeenté mom ak ko meuna doon nak Sénégal abonné len fi ci Yes Dakar waju bax pa bu nice abonnez-vous à Yes Dakar sa suné ba décembre inshallah waaw abonnel Yes Dakar abonnel ay abonnel Yes Dakar abonnel ay abonnel Yes Dakar abonnel